salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen am di jàmm surga Malick Diop ñëwaat tey ni ñu ko baaxee di def si suñu ay émission suñu yaakaar ni ki ay taalibe Insa Almasi bi niñ ko baaxoowee di def di jukki di séddoo ak yéen njàngal yi nga xam ne moo nekk si bible bi yenn si yonant yi ak li nga xam ne moo nekk si injil si wàllum yonent yàlla Insa waaye waxtu wi jamono ji dañoo nekk si jukki si dundu yonent yàlla Moussa ñu xool li nga xamante ni moom moo si topp diggante Moussa ak sas waar wi ko yàlla di sas naka la ko Moussa di jëlee kon nag gannaaw loolu bi yàlla waxee ak moom feeñu ko wax ko li mu koy wax jox ko sas yónni ko Moussa dafa dellu kër gorom Yetro ne ko may ma dellu Misra seeti samay mbokk ba xam nu ñuy def Yetro ne ko demal ak jàmm ci biir loolu aji sax ji wax ak Moussa sa Madian ne ko dellul Misra ndaxte ñala doon wuta rey ñépp dee nañu Moussa ànd ak soxnaam ak doomam yu góor waral leen mbaam ma ngay dellu Misra jàpp yetu yàlla wa sa loxoom yóbbaale yat wa aji sax ji ne ko keroog boo delloo Misra na nga taxaw temm te def sa kem kàttan Firawna kéemaan yi ma teg sa loxo yépp man maay dëgëral boppam mu të ba du bàyyi mbooloo mi ñu dem su ko defee nga wax Firawna ne ko aji sax ji dafa wax ne Israël mooy sama taaw bu góor te wax naa la ne la nga bàyyi sama doom ndax mu mën maa jaamu nga bañ kon nag dinaa rey sa taaw bu góor ba ñu lalee penaŋ sa yoon wa aji sax ji dafa dogale Moussa nar ko rey soxnaam Sifora jël paaka bu ñu yett dog mburuñum kam doomam lalal ko sa tànkam ne ko jëkkër ju ñuy jotee deret de la am man ba loolu amee aji sax ji bàyyi Moussa ba Sipora di wax lu jëm ci jëkkër ju ñuy jotee deret àndaay xarfal ga taxoon ci biir loolu aji sax ji wax Aarona ne ko demal gàttandu ji Moussa ca màndiŋ ma Aarona dem seeti ko sa tundu yàlla wa fekk ko fa taf ko ci kawam Moussa xamal ko la ko aji sax ji dénk lépp ak mboolem firnde yamu ko sant mu def ko ci kaw loolu Moussa ànd ak Aarona ak ci Misra ñu woo magi bànni Israël yépp ñu daje Aarona jottali leen kàddu ya yàlla aji sax ji wax Moussa yépp ba noppi Moussa wane firnde ya sa kanam mbooloo ma gëm ba magi Israël déggee ne aji sax ji nemmeeku na waa bani Israël te gis na nootaange gi ñu nekkee dañoo sujjoot màggal aji sax ji kon samay mbokk xarit soppeek am di jàmm kon gis ngeen ni mu demee ni yàlla waxee ak yonentu yàlla Moussa ni ko yàlla sasee jox ko waar yónni ko ca réewum Misra ngir mu dem wax ak Firawna ni ko na bàyyi na yeewi xeet bi nga xamante ni ñoo doon doomu Yankooba yi nga xamante ni dañoo demoon Misra fekk ji fa Yusufa nekkoon fa te gannaaw gi nag waa Misra jafoon leen ay jaam te kon yàlla yónni woon nag bi yoon Moussa ngir mu yeewi leen ci mbuumu jaam googu kon jot nañu gis ni mu demee ni yàlla feeñu Moussa waxtaan ak moom ba Moussa nangoo dem ni yàlla boole Moussa ak Aarona ngir Aarona nekk porte-parole am wala nekk ki yor kàddu Moussa di ko waxal publiquement waaye li ci des am na solo lool ndaxte léegi nag li des mooy seen seen jàkkaarloo ak Firawna soo ci bëggee am lu leer boo bëggee dégg nu nettali bi demee nan la Moussa ak Aarona jànkonte ak Firawna naka la waa bànni Israël
génnee Misra naka la leen Firawna tontoo naka la yàlla defee ay kéemaan ba ñu mën a génn ci réew moom. topp ñu ci yeneen i émission suñu ay émission suñu yaakaar si lu yàggul dara ñu mën a wéyal nga mën a gindiku te yàlla mën la yokk ci kàddu yi ñuy séddoo ak yow. di leen wax ni su ngeen amee ay laaj mën ngeen ñu ko bind ci suñu numéro yi ngeen di gis te mën ngeen wéy itamit di ñu topp di séddoo itamit vidéo yi ci bu leen neexee te seeni ay laaj ku ci nekk ak la ko soxal ñu indil ko ci tontu. di leen jox dig daje lu yàggul dara ci benn émission suñu yaakaar ci jukki dundu yonent yàlla Moussa ak waa bani Israël ci réew Misra. na leen yàlla sàmm te barke leen jërë ngeen jëf ba beneen yoon.